ba ñu xëyee dañoo njëkkee ci benn tool sëñ Adama jiite ko donc dem nañ fa gis ay jafe-jafe yoo xam ne bëri na mooy waral yi après dinañ ci ñëw jafe-jafe yi lan moo koy waral te man dama commencé xaabaabal sax te présenté wu ma Agrofarm nag ñuy jëfandikoo Arsenal ñuy jëfandikoo Confida ay xetexaan ay yooyu yëpp moom la doo nag bëri nañ fi ay revendeur ñoom Soxna Binta ñoom Maodo ñoom Seydou ñoom ñëpp dañuy jaay suñu produit mais Potou nekk na zone boo xam ne yomb na mbir jafe na mbir nu mu yombee mbir mooy que ne ñu ci bëri dañuy jëfandikoo suñu produit mais nu mu jafee mbir mooy que ne ñoom lu dul Arsenal gëmuñu leneen donc foofu nag la jafe-jafe bi ne mooy que ne nu mu nekkee jafe-jafe mooy que ne produit naam tàmbale bi dina baaxaay bi sax dina continuer mais dina dem ba su dee moom képp la ñuy utiliser day dem ba télé bi mooy que ne day dem ba ruur yi mu koy traité daf koy miin moo waral peut-être ñeneen ñi aussi di dem sax di jël yeneen produit yi ñu tuddee roquette te ñun ñu tuddee ko panthère xam naa après dinaa leen ko wan mooy produit bu am segg bi daanaka ñun xeetu roquette la mais dañ ko gën a may doole peut-être ñenn ñu xamuñu ko mais dinañ ko jox revendeurs yi pour waxtu cotote bi su ñëwee boobu aussi gën leen mën a jàppale am nañ yeneen xeetu produit parce que ñun produit bu ci ne am nañ ci lu mat ñeent fukk ba juróom fukk mais zone bu ci ne lu ñu gën a miin rek la ñuy def léegi nag peut-être dañuy njëkkee ci wax wàllu pépinière duñ ci xaabaabal mooy que ne Potou ñun lu ñu faral di seetlu ci parc mooy parc yuy seey bëri na seeyaay parc buy seey nag ñu ci bëri ku ci ne am na benn xam-xam bu mu ci génnee mais sànq tool bu ñu visité moom mu ngi ne 1er juillet la def pépinière am mu ngi ko repiqué le 16 septembre donc dem nañ gis ne sobleem macha allah évolué na donc peut-être ñu ngi koy naan sax yan mbir nga def sa pépinière ba jege fii mooy que ne pépinière que muy kaani salade que muy boo ci mën a jël soo bëggee njëkk ci marché bi day baax nga teel koo def nag ñu ci bëri dañ ciy télé parce que dañuy ne suñ ko defee biir nawet parc bi seey day yomb seey bi nag ñu ci bëri duñ ci am pexe mais ñun bëri nañ ci ay solution am na benn produit boo xam ne ñu ngi ko tuddee propamocarbe boobu ñun tubaab yi ñoo koy ëpp lu ñuy jënd ci ñoom parce que ñoom su dul pépinière sax dañ koy faral di jëfandikoo balaa ñuy jëmbat nga xam ne jëmbat boobu aussi lu fay seey du bëri daanaka kooku soble bi daf koy naan mu téye ko nga xam ne bépp xeetu ruur boo xam ne day jugee ci kaw di wàcc wala muy nëbee ci suuf di yéeg du ko sonal xeetu ruur buy jugee ci kaw di wàcc wala muy nëbee ci suuf di yéeg tubaab mu ngi koy waxee maladie fongique yooyu nag ay xeetu fongicide moo koy saafara te ñun baykat yi ñëpp xam nañ ne ñaari xeetu fongicide la ñuy faral di jëfandikoo mooy mancozeb ak soufre te mancozeb ak soufre moom mën na aar mais jafe-jafe su ñëwee mënatu ci dara donc loolu aussi dinañ ci taxaw wax ne aussi yan xeetu fongicide lañ leen di proposer ci wàllu woowu comme ñu xamul pépinière aussi mooy que ne pépinière dafa am ñaari wàll boo xam ne baykat bi mën na ko saaw ci suuf def ko ci ay goutteur wala defal ay planche ak boo xam ne mën nga jëndi say tablette pas ay tablettu nen mais ay tablettu alvéole peut-être après dinaa ko fi wane pour ngeen xam ne jënd pépinière aussi nit mën na defar toolam du pépinière ba commander ay pépinière ñu livrer ko loolu lan mooy avantage bi mooy que ne moom su jëmbatee affaire bi day àndaaleeg suuf si donc gàncax bi du toog temps pour miin fu ñu ko jëmbat day continuer léegi nag loolu soo leen ko faralee demee jënd ci pépinière yi benn mbir pépinière boobu soo leen demee ba jëndi ko benn mbir la mooy su dee da ngeen ko jëndee Dakar wala Kees climat bi nekk climat bu xaw a nugg Potou mu tombeek tàngaay ngeen jënd ko loolu lu ñu ciy conseillé nit ku koy jënd mooy que ne su ko jëndee mu bàyyi ko 3 fan ba 1 semaine ba mu miin tàngaayu Potou bi nga soog koy yóbbu ci suuf donc loolu lu am solo léegi nag yéen ñëpp xam nañ ne lu ci mel ni Potou jafe-jafe yii moo leen di gën a sonal que ci pépinière que soo ko jëmbatee nématode parce que suuf yu bëri dafa joore te naam su dee tool bu bees mën na ko bañ a sonal mais ñaareeri campagne bu ngi ciy def da ngay gis ne nématode bi mu ngi ñëw
loolu nag ñun am nañ ci ay saafara peut-être après dinañ joxe numéro yi aussi wane photo peut-être yoo xam ne nématocide yi suñu lay sonal yan mbir moo ko mën a saafara. beneen mbir bi aussi mooy que ne produit bu aay ci pépinière buy seey parce que nee naa leen pépinière mën ngeen a teel a jëmbat seen soble soit ngeen def semi direct wala ngeen def pépinière si biir nawet bi pépinière nag si biir nawet bi nag mooy que ne da ngay jéem a mucc ci li koy seeyal. lu koy seeyal mooy nga wut produit boo xam ne propamocarbe la tudd wala soo ko amul mun nga ñàkkul ñoo xam ne xam nañ produit bii mu ngi tuddi Fongimax. léegi nag produit bii lu tax ñu faral ko indi mooy jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel ci wàll nëb-nëb yi ak xeetu wow yi ci bëri moom daf koy saafara parce que lu nekk ci mancozeb dañ ko cee def lu nekk ci nu mu tuddati Chomex bu ngeen di utiliser dañ ko cee def mais aussi lu nekk ci oxychlorure de cuivre dañ ko cee def. donc bëri na yenn xeetu feebar comme feebaru soble bu ñu gis ci toolu aadama bi daanaka ñu ci bëri soble bi am na 3 weer mais moom ñenn ñi mën nañoo dem ne ko soble moom lu muy faral di wax mooy su amee 3 weer rafetam dootul yomb day commencé ñaaw parce que mu ngi dugg foo xam ne day commencé di wow léegi nag mais ñun ba ñu demee soble bu commencé di siiwal da ngay gis doom yi am na nu muy comporté woo te lii da ngay gis ci pàcc yenn tool yi daf ciy bëri. am na ci yoo xam ne sax doom bi soo ko laalee day nooy nepp ba pare parfois day xel li am benn xet donc loolu bëri na baykatu soble yoo xam ne seen jafe-jafe la mais nag parfois su jafe-jafe boobu ñëwee ñenn ñi dañ koy ne non feebaru nees bi la mais nees boobu noonu dañuy naan ay xeetu maladie fongique la mooy que ne ay suñ ko doon xayma ci nit pour ngeen mën ko gis mooy nit yi heure yu muy faral di am ak yenn xeetu ndoxum siti suy feeñ rek nga koy gis mais am na soit nga lekk jën wala nga lekk benn mbir boo xam ne daf koy yee lay boobu di ñëw nag maladie fongique yi ñu ngi ci suuf mais lay bi day yombal développement wam léegi nag su ko yombalee daanaka comme que pootu ñoom Arsenal rek la ñu xam ak leen ay roquette ñoom loolu la ñuy jàpp ne moo ko mën a saafara alors que Arsenal mënul ci loolu dara Arsenal ci kootoot la aay ak peut-être ay ruur yoo xam ne ñu ngi naaw mais ruur yoo xam ne da ngay jékki-jékki sa tamaate xaru nga war cee am récolte yu bëri nga am ci ñaari récolte mu gàntal wa illa ruur yoo xam ne baykatu pombiteer yi nees bi da ngay jékki-jékki pombiteer bi am ñaari weer ak tuuti nga defee ne mu ngi wowal fekk na ravagé na ko loolu su duggee ci tool dafa gaaw wàllam dafa gaaw donc ruur yooyu nag la ñuy ne su duggee ca tool avant nga dugg sax baykat bi war na di traité mais fii ñun balaa ñoo traité dañuy gis jafe-jafe te jafe-jafe bi saa yoo ko gisee même soo traité traitement bi su wëree am na yenn day wàññi trop sa rendement da nga koy jàppee ci nit rek nit lu muy naan su dee feebarul muy artu feebar bi feebar du ko gaaw a yomb mais feebar bi su ko dikkalee même soo ko fajee dina ma 2 semaines wala 3 semaines yoo xam ne yaramam du sawar donc dafay war a récupérer donc délai boobu nag gàncax bi di jël di récupérer am na ci yoo xam ne duñ ko mën dañuy faatu donc loolu aussi day baax ñuy wax ne yan xeetu produit bëri na ay xeetu produit yu faj mais produit bu bula bii ma leen wan daanaka man lu may conseiller baykat bi mooy sachet bi du xaw a sakkan parce que sachet bi soo ko naree dem ci Binta wala ci Maodo wala ci Seydou mu jaayee la ko 1000 francs alors que ne ñaari sachet yi nga war a def ci benn mbànd pour traitement bi saf soo amee feebar lu ciy gën mooy nga dem Binta jaay la kilo buy jar 6000 bon wala 7000 nga xam ne saa yooy def traitement que muy Arsenal que muy leneen da nga ko ciy boole loolu feebaru nees bi mën naa ne nit ki saa yuy def traitement su ko ci boolee feebar bi du ñëw mais leneen li may wax mooy que ne traitement wàllu tool soo bëggee def soble bëgg cee am hectare bi 6 millions ba 10 millions peut-être foofu lay def parce que jàpp naa ne kii ku def hectare soble am ci juróom-benn million day defee ne campagne am neex na mais ñun marocains yi ñuy liggéeyal xam daaw def nañ hectare soble 80 ba 100 tonnes jaayee kilo 300 100 tonnes soble nga def ko ci hectare jaayee 300 100 millions la nan lañ koy dama juum 30 millions la nan lañ koy defee amul benn secret soo demee seen conteneur yi da ngay gis ne am na néeg boo xam ne engrais lañ ci def ba mu fees am na néeg boo xam ne produit lañ ci def ba mu fees suñ leen laajee yéen nan ngeen di bayee ñu ne ñun xaaruñu feebar chaque semaine dañuy def benn traitement buy artu léegi nag ñun ñu nekk ci wàllu produit yi day baax ñun lenn lañ ñuy ñaan mu ne ñu même soo leen fi mënul ñëw par semaine parfois tool ku nekk ci tool bi mën na bañ a miin tool bi ba yenn feebar yi du ko gis
daf koy bett mais day baax koo xam ne jàpp nga ne mu ngi yëngu ci tool sa benn xarit boo xam ne mu ngi yëngu ci tool mu ñëw de temps en temps di la visiter ñun suñ fa demee de temps en temps dañuy gis ne ah technicien bi de am na lu mu fàtte côté bi am na wàllu kootoot côté bi am na wàllu mildiou su ko defee problème yu mu jàppal ne woon ne mu ngi koy saafara dañuy ne ah sa magasin de am na lii mais soo ci dollee lii dina la gën a mën a artul feebar bi daanaka ñun noonu la ñuy liggéeyee ak ñoom loolu nag ñoom Thierno ñoom teg nañ ci seen bët parce que ñëw nañ ba suñu entreprise mu ne pourquoi baykat yi ku bëgg a am ci hectare soble 6 millions ba jëm 10 millions lu tax mënul jënd benn kitu traitement boo xam ne du ko ëppal 50 000 mooy que ne wutu sa arsenal wutu sa bulldozer wutu sa Dicofor tegee na le wutu sa benn Mancozeb ak sa benn Chomex saa yooy traité nga am yoo ci boole traité chaque semaine même soo gisul feebar loolu la baykat bi war a comporté woo léegi nag gis nañ ne gàncax yi jamono yi même su dee traitement yi dañuy faral di stressé ñuy bay kaani yi dañ koy faral di seetlu ñuy bay kaani salade dañ koy faral di seetlu sa gàncax lépp da nga ko ciy def mais day mel ni màggul stress boobu noonu di dal nit day dal gàncax loolu nag parfois jaaykatu engrais foliaire yi moo tax ñu ànd ak ñoom nit yàgg na maa woo di am jafe-jafe ne samay tóortóor day wadd te du benn xeetu feebar gàncax yi engrais yu ñuy faral di jënd urée 10 10 20 triple 15 9 23 30 nekk na ay engrais yoo xam ne baykat yi moom rek la ñu xam mais amuñu ay ferñeent yooyu nag suuf si daf koy soxla su dee suuf su bees mën nga cee am rendement parce que toog na lu yàgg bayuñu ko léegi fumier yu fay faral di nekk ak ñax yu fay faral di nekk di fa deewaat dañ fay bàyyi ay ferñeent mais soo ko bayee bayaat ko dañuy naan suuf si day commencé dee parce que ferñeent yi nekku fa léegi nag ferñeent yooyu noonu suñ ko doon xayma ci nit mooy que ne soxna yi togg seen ceeb defuñu ci xorom defuñu ci poobar parfois sax ñuy faral di jëfandikoo jumbo defuñu ci jumbo kilifa bu joxe dépense ñu toggal la ceeb boobu doo ko mën a lekk parce que amul cafka yooyu ferñeent yi nag noonu la ñu mel ci gàncax mooy permettre gàncax bi di togg loo xam ne dinay téye ay tóortóoram moo tax engrais foliaire nekk na jamono jii yeneen dëkk ñëpp suñuy bay dañ ciy amaal dañuy fàgguwaale engrais foliaire parce que ni ngay xëyee di tayal di jël vitamine C gàncax gi tamit noonu lay tayalee ba du manque lu mu war a manque ci suuf donc day baax nga koy may vitamine yooyu pour muy continuer donc loolu xeetu ferñeent yooyu nag ngeen di gis ci jamono ji ñu ci bëri di liggéey ci engrais foliaire donc wàllu woowu beneen mbir bi mooy que ne beneen mbir yi ñu may faral di jàmbat mooy sama kaani gi day fut ñuy bara faral di bay kaani salade kaani gi day fut wa ilaa ñuy bay faral di bay tamaate daaw ñu ci bëri sax bi daf leen di faagaagal donc sax boobu nag bëri na ay xeetu produit yu koy saafara ak futu kaani yi mais ñun aussi def nañ ci ay produits yoo xam ne lu ci mel ni Supersud ñun Supermétrine 250 am na ci Supermétrine boo xam ne jëndkat yi mën nañ ko jëndee ci Maodo 6000 mais bii nii moo ëpp doole Supermétrine boobu man mii def naa kaani sama kaani ba mu commencé di fut daanaka moom moo ko taxawal mais kaani gi futt nag dañuy naan da ngay bàyyi xel du traitement kese moo koy yor parce que futt boobu noonu su waddee sa tool sax boobu noonu day dugg ci suuf mooy nenu kaani yi léegi nag soo defee benn traitement mën nga rey yi ci kaw mais yi ci suuf mataguñu pour naaw suñu matee di naaw pour neniwaat ci yeneen kaani yi day fekk traitement bu nga traité day sàlli moo tax nit ki su amee kaani buy futt lu ko njëkk a waral def mooy que ne dafa war a for kaani yu nekk ci tool bi yépp ak yu ñu nen mu jël ko lakk ko wala gas ba mu xóot suul ko su defee loolu ba pare mu def chaque ñaari fan wala chaque ñetti fan mu def benn traitement bu soxor su loolu wéyee nag mu wut benn produit yoo xam ne ay piège la biotrap lañ koy tuddee wala malatrap piège yooyu lu muy waral mooy que ne mouche bu góor bi lay attrapé de telle sorte que du tëbu mouche bu jigéen bi pour muy dem di neni ci kaani gi wala ci mango yi donc ñetti xeetu lutte yooyu lay saafara mbir yi nag daanaka produit yi am na indi nañ ci tuuti yoo xam ne dina permettre ñuy bay kaani te am jafe-jafe wàllu boobu mën nañ leen cee ñamal parce que baykat mën nga wax di ko wax produit mais su utiliser wul ba teg ci bëtam da ngay wax ba sonn rek mais du ko mus a jënd donc loolu mooy dalal xelam ci wàllu aussi herbicide yi comme nu ma leen ko waxee herbicide yi aussi dinañ tànn ay xeetu baykat yoo xam ne zone bu ci ne ku fa ne ñu gunge ko ci blocage ba fu muy terminer ngeen xam ne kat waa Waalo ñoom stop yi ñuy bloqué seen tool yi oxyphore ak galanphore yi ñuy jaxase ñoom seen suuf parfois ñooy gën a dëgër joor gi ñax
ñax warul taw ñuy bay ci joor gi parce que ñuy bay ci ban gi parfois seen ñax yi ñooy gën a soxor donc loolu man jàpp naa ne partage d'expérience la rek commencé jëfandikoo ci baykat yi ba gis ne gars yi dépassé nañ wàllu ñax ci yenn yi baykatu pomme de terre yi aussi su dee ñu ngi fi am na aussi ay xeetu herbicide yoo xam ne waa Kayar xaw nañ cee nekk en avance dañ koy traité ci pomme de terre bi wala ci tomate bi mais day rey ñax yi du leen faagaagal donc peut-être ci résumé ci tënk loolu laa amoon lu may indi ci wàllu programme bi mais aussi di leen fàttali ne Potou seen suuf dafa joore te suuf su joore nématode daf ko yeb te nématode boobu noonu nan nga koy xamee mooy que ne su dee soble am na nu muy banqué soble bi ba da ngay gis ne kii bi day kii su dee tomate carotte kaani salade soo ko buddee da ngay gis reen yi def ay boule yooyu nag yomb naa xam loolu nag lu ciy mucc mooy que ne nit ki saa yuy bay avant muy bay dafa war a wutu nématicide def ko ci loolu nag traité ko ci ay granulé la soo ko traité ba pare nga soor a jëmbat léegi nag jëmbat boobu comme niñ ko waxee am na yenn xeetu produit yoo xam ne dafay may day sawarloo gàncax bi day tax reen yi yokk mais aussi ren ñëpp gis nañ na jafe-jafe yu am ci wàllu urée donc peut-être kaddu gi foofu laa koy arrêté jox waa Jolof Agricole su amee aussi ay questions yi ngeen di poser ñoom suñu paree ñu def ay échange ku ci ne wax sa jafe-jafe daanaka ñu mun koo indi saafara daanaka tool bii ñu demoon après dinañ ko conseiller yan produit lay def ba gën a mën a yokk rendement wam parce que ñëpp xam nañ ne tubaab yi ñoom daanaka mën nañ sax daggee seen oignon ci suuf te du wow donc mais fii jàpp nañ ne oignon su amee ñaari weer ak kii rek wow bi c'est normalul te li ci jafe-jafe bu ci gën a rëy mooy que ne baykat bi mën na ko sàggane mais am na waxtu bu muy egg mooy ñu daloon tam pomme de terre bu daloon gars yi 2018 jékki-jékki toolu mboore yëpp wow suñ ko sàgganee Potou parfois pour bay si soble day jafe waaw loolu nag fa am na ay solution mais gars yi ñoo amul woon information bi ne lii daf koy saafara loolu moo waral mbir yi lu may mujjee nag mooy que ne semaine yële ba ñu nekkee Casamance dañoo dem ci yenn tool ñu ne leen ah lii de feebar la ñu ne déedéet lii du feebar ñoom ñu am ay jafe-jafe foofu kenn mënatu faa def limon parce que limon boo fa def muus bi da koy waddal ba mu jeex léegi nag ñoom lenn lañ koy jiiñ comme que peut-être information yi egsi fa imam bi nee na day dem di julli ji ay maire yuy gérer seen tool yi dab ko jox ko ay percal ne ko percal yi pour lan ñu ne ko demal ñaanal ñu parce que dëmm yi attaqué nañ tool loolu noonu ba tey des na Sénégal ñi ci bëri sa tool su amee attaque dañuy ne dëmm yi dañ maa liggéey dañoo sànni dara sama tool alors que ne du loolu sa tool dafa am ay feebar yoo xam ne da nga koo war a faj ñun nag ubbil nañ suñu buntu ñëpp dinañ fi bàyyi suñuy numéro pour ku am jafe-jafe ñu saafara ko bañ ci mujjee sax ubbi woon nañ pharmacie du paysan volet Potou bi mais mujjuñu cee ajouté revendeurs yi rek ñoo fi ne woon commencé bu ñu woon animation yooyu dinañ ko gën a yaatal pour que ne sa jafe-jafe boo am soo ko photo envoyé Maodo mi daf koy def parfois ñu wan ko jafe-jafe yoo xam ne daf may ne yum xoolal ma kii lu muy jàmbat ñu ne ko lii moo koy faj Binta aussi daf koy def ñoom Seydou ak ñoom ñëpp dañ koy def donc bëgg nañ ubbil suñu numéro baykat yi pour ñun lu ñuy taataan feneen aussi di ko saafara suñ ko gisee fii ñu mën leen jox saafara boobu. engrais moom jaaxal nañu engrais jaaxal na béykatu Potou trop bëgg nañ ngeen def ci jéego produit bi ngeen fi wone bëggoon nañu ko am ndax daaw suñu liggéey yëpp dafa yokk li ko yàq mooy soble bi yëpp dafa nëpp béy nañu ba mu bëri waaye dafa nëpp kon su ngeen ñëwee ngeen nekk suñu technicien ngeen indi fii lii dañu ko yàkkamte woon bëgg nañ tam ñu sii war ko ñu tette ko ba mu dem ci béykat yi bu ñu ko wone fii rek béy ko nañu ko ngàlla waaye nañu ko dugal ci béykat yi jël ko jëfandoo ko ndax Potou dañu leen sas ci béy qualité te loolu lañu bëgg mbooreem kuréel bu fi nekk da nga bëgg sa kuréel génnee qualité engrais bi qualité lañ ci bëgg dugal kon ba ngeen ñëwee ngeen bëgg nu jàppale ñun am nañ ci mbégte lool di leen jottali nuyoo monsieur le maire mu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm di wax dafa nekk Dakar réunion waaye ay ndawam ñu ngi fii ku mel na Assane Sow ak kii Ousseynou Diop moo ko fi toogal ci coopérative bi ñu ngi fi toog di leen siiwar ak ñeneen béykat yi fi nekk ñu wax rek ñu am nañu mbégte lool cher na yàlla na la yàlla jàppale ndax loo kecca nga indil yàlla na la yàlla jàppale ñu ngi lay sant di la gërëm. di rafetlu ndaje bi di leen jaajëfal di nuyu kilifa yi fi teew yëpp nuyu Thierno bu baax nuyu ñi nga xam ne ñoo doon présenté programme bi
ki nga xam ne moo génn léegi wax na lu am solo comme ni ma ko waxee ci produit xam nga béykat bi moom li mu xas a gëm jàpp ne lii mooy saafara jafe-jafeem loolu rek lay jàpp loolu lay gëm ne lii moo ko mën a saafara mais ni nga koy convaincre ba nga xam ne dina gëm ne lii kat li mu jàpp kat doonu loolu moo gën am na lu gën a gaaw am lu gën a efficace loolu lii ngeen def nii dafa bokk ci loo xam ne dina ko dugal ci bopp béykat yi. beneen bi li mu waxaat ci biir ne dinañu tànn ay quelques béykat def échantillon ci ñoom gunge leen ci produit bi ànd ak ñoom ci tool yi ba nga xam ne beneen produit du ci dem bii rek moo ciy dem te tool bi dina mel ni mu war a mel wala nga am ci rendement bu ëpp bi nga daan am boo daan jël yeneen produit yi nga xam ne moom nga miin loolu dafa am solo boo ko defee béykat yi dinañ mën a gëm affaire bi mais produit yi ngay gis nii yu ci bëri am na fi day am comme ni mu ko waxee boutique yi am na ko ñoom Seydou ak yeneen jaaykat yi fi ne am nañ ko mais béykat bi pour mu gëm ko moom faw ay jéego yi lii bokk na ci def ay atelier dajale béykat yi waxtaan ak ñoom def sensibilisation beneen bi def champ école li ñuy wax comme champ école jël benn tool jox ko testé ko ci di ko traité ba mu pare su boobaa moo béykat yi buñ gisee ne tool bii kat am na rendement kon dinañ gëm ne lii lu am solo la dinañ gëm ne lii ñu jàppoon ne Arsenal ak yeneen produit yu yàgg yooyu rek moo mën a rey kootoot bi am na leneen lu gën a efficace kon dañ leen di sant bu baax di sant Thierno waaye di leen laaj benn question rek laa am mooy parc yu teel yi sooy parc ni boo parka buy sax day saxandoo normal man def naa ko day sax normal mais bés bu ne day gën a wàññeeku chaque jour day gën a wàññeeku chaque jour muy gën a wàññeeku soo demee ba am 1 mois day fekk presque amatoo parc ñu bëri loolu moo leen dal lépp di seey loolu moom war ngeen ci def war ngeen ci gën a fësal loolu gën koo waxtaane ba nit ñi gën a comprendre parce que balaa ngay wax tool repiquage da ngay am loo repiquer da ngay am ay parc ba pare doog am tool moo tax ma bëgg ngeen insister bu baax ci parc yi nga xam ne day seey ci nawet bi maa ngi leen di jaajëfal. ci jafe-jafe yu ñuy wax yëpp problème fongique la feebar yoo xam ne day jugee ci kaw di wow di wàcc wala muy nëbee ci suuf di yéeg bëri na nag pépinière yuy teel comme nu ma ko waxee waxtu bu nga koy def bëccëg bi tàmm na muy xaw a di tàng guddi gi di nugg ba pare taw bi lu ñuy naan daf koy favoriser mooy que ne ay maladie fongique nee naa leen maladie fongique te fongicide yi di ko saafara saa yu duggee ci tool wàllante bi dafa gaaw te surtout gàncax boo xam ne yaa ngi am yaakaar ne léegi mu commencé ñor wala yaa ngi am yaakaar am ci moom ay witt yu bëri concombre tomate ñuy bay kaani sax kaani nu mu koy xawal di jàppee mais da ngay gis car kaani yi di wow donc yooyu yëpp ay xeetu maladie fongique la léegi nag fongicide yu ma leen limal mancozeb ak soufre moom munu ko taxawal comme produit bii ma leen wax lii soo leen koy amee par kilo di ko mélanger ci seen traitement feebar yooyu du même su ñëwee du développé donc daf koy bloqué daanaka yii ñu ci bëri xam nañ ko léegi nag am na beneen parc bu teel bii am na bu ko gën parce que ñun Arsenal bu ñu defar sax am na bu ko gën mais baykat bi pour nga jëlee ci xelam ne lii nii mu tàmm di régler problème am lii moo ko gën loolu yombul loolu dafa nekk loo xam ne daf koy teg lu leer ci loxoom mu mun faa jëm mais am nañ bii benn produit boo xam ne Propamacarb la tudd kii après dina ci ñëw ci wàllu pépinière yi loolu pépinière buy seey maladie fongique la day tàmbale di seey mais gis nga nawet soo defee pépinière bu teel te traité woo yaa ngi yàq sa xaalis parce que semence bu nga jënd ñaar fukki pot moo gën a cher fop produit bu ngay jëndee 10 000 léegi produit bu ngay jëndee 10 000 wala 15 000 chaque 2 jours nga fóonal ko ci parce que pépinière man fóonal laay wax parce que dose bu ngay traité xejul ci pépinière da nga ko ciy fóonal pour que ne feebar boobu du ñëw donc nit ki nag du investir hectare ñaar def 10 ba 15 pot ak 20 000 francs di ko xañ parce que luy seey moo gën a cher fop prix produit bi lu muy jar donc loolu moom lu jar a bàyyi xel la léegi nag sànq ñu ngi wax wàllu urée man mii damay bay am naa toolu papaye am naa toolu kaani damay bay yëpp dama koy bay mais lenn la imaginel man ma dem sama surga ne ma urée jeex na ma dem ñu laajte ñu ne ma saako urée 35 000 loolu kan moo ko fi mën a attan dañuy waxante dëgg parce que ñun ñu nekk ay baykat su ma waxee sama akulaay taala ñun dañuy fowe
da ngay dégg ne saako urée 35000 même pas 2 jours diw ne la am naa 10 000 tonnes fu ñu ko teg ba pare dañ koy subventionné baykat boobu attanul saako urée 35000 munu ko léegi nag loolu nag ñun dañoo miin urée mais am na ay xeetu engrais yoo xam ne mën nga ko dugal ci réseau bi lu tax ma koy dugal ci réseau ñu ci bëri yéen da ngeen di engrais teen te engrais teen su dee saako engrais nga fa def nga ko ci sa teen mais teen bu nekk à côté dina am lu mu ci mos donc da ngay engrais nappe bi ci boppam am na lu fay des loolu nag am na ay xeetu injecteur bëri nañ ay tool yu ñu koy gis ñoom Thierno ñi sax moom la ñuy jëfandikoo loolu dikkeewu la sax 100000 foofu da ngay def sa ci réseau bi nga koy def saa yooy engrais ci benn bërigo ngay def dugal mu xëcc ko mu dugg ci réseau bi te loolu noonu su koy xëcc da ngay arroser réseau bi 15 minutes dugal mu xëcc ko nga toftalaat beneen 15 minutes da ngay gis ne engrais bi day set ci goutte à goutte yi pootu ñu ci bëri goutteur la ñuy béy loolu da ngeen ko war a am pour déjà di sakkanal seen engrais xeetu engrais yooyu nag après moom dina ci ñëw gën leen koo leeralal buy wan ne yan engrais moo mën a remplacer urée ba pare nit ñi doon ko def ci saako te ñu koy teg ci ndox nga xam ne du naaw parce que urée ñëpp xam nañ ne su tooyee day naaw donc loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax ne jafe-jafe yu ñu ciy tudd yëpp saafara bi mu ngi fi. muy suñu gan yi toog indi fi lu am solo am ñu mu si xam nag ku ci mel ne sëñ Babacar Youm ak sama xarit Thierno ak ñi ci des ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm fii ci Potou man nag may Mika distribution nekk fii ci Potou di tàllal loxo tamit di ñaan ngeen ñaanal ma ci société boobu mu màgg ba toll ni mu war a toll. di leen wax ni tamit am nañu ay questions yu bëri yoo xam ne si tey dafa am lu ma ci amee am ñeneen ñoo xam ne si ñu ngi toog fi koo fi gis mu ñëw comme baykat rek am na loo xam ne si nii mooy sa jàngoro boo bàyyi sa tool te lii occasion bu mag la lii yombul te ñi nga gis ni disponible nañ tey mais suba dañuy jafe moo tax bu ñu amee tey benn temps bu ndaw bu ñuy def ak ñoom bu ñu am complexe wax leen suñuy problème ndax man mi nga xam ne revendeur la fii biir Potou dañ may poser ay questions yu bëri mais ci jikkoy commerçant dama ci addu te xaw ma sax li may addu lan la moo tax il faut ngeen dimbalee ñu bu ñuy ñëwee ba toog ku ci amoon loo xam ne si nii sonal na la yaa ngi jënd ay produits mënoo fexe ba traité ba résoudre problème boobu pour am complexe nga poser fii sa question man nag xam naa question yi tamit dañ koy départage ku ne am loo posé man li ma amoon comme question mooy diggante Glanfort ak Oxyfort mooy problème ñax yi ñu am mooy xaysel bi ak yeneen ñax yi di fa xeref bi ak ñax bu woow beeg ñoom si ñax bu góor bu jigéen xam nu ngeen koy waxee noonu xam naa yow xam nga ko sëñ Babacar jotoon nga def terrain bi daaw dugg nga ci ay tool yu bëri bëggoon nga gën ñoo ñëwal foofu li temps bi di gàtt yëpp diggante ñax yooyu nooy def ban traitement ngay war a jël parce que ba léegi ci phase lambatu lañ nekk ñu ngi am si ay jaaykat lañu tey boo ñëwee nañu jaay rek li ci gën a bëri ba nit moom booy wax da ngay wax sa diggante ak yàlla nañu jaay moo ci gën a bëri mais jaayuñ sax ci xam-xam ndax li ñuy def kenn formé wuñ ci dañoo jékki-jékki dugg ci commerce te tamit dañuy jaay rek continuer di jaay mais ak toute expérience bi ñu ci am tamit peut-être baykat yi amuñu ko mais bëgg naa nga gën ñoo leeral foofu parce que ba léegi diggante Glanfort bi ak Oxyfort bi gis naa nit ñi ñu ngi gën a di demee côté boobu avant ñu ngi doon jënd Glanfort bi kese Glanfort bi ban ñax lay éliminer directement boo xam ne si ni boo amee jàngaro boobu da ngay ñëw rek jënd Glanfort mu éliminer ko ak boo defee mixage Glanfort ak Oxyfort ban ñax la lay traité directement loolu tamit bëgg naa nga defal ñu différence bu xaysel bi bëgg nañu xam li koy saafara ñu bañ a ñu romb phase lambatu ñu ne lii ngay jënd boo amee problème xaysel te boo ko utilisé ci dosage bii nii day éliminer sa xaysel parce que loolu dal nañu daaw am na produit am si jot nañ ko commencé di jaay ci marché bi ñu ne lii mooy éliminer xaysel mais souvent retour yi ngay am mooy boo ko éliminer une semaine après boo arrosé da ngay gis ne mu ngi saxaar mu ngi jógaat est-ce que mën nañ ko éliminer définitivement loolu soxla nañ ay explication xeref bi tamit am na ñu ne Glanfort da koy éliminer maanaam boo jëlee Glanfort ci dosage bi nga ko war a jëlee boo ko produit da koy éliminer mais am na ñu ko weddi dama xamul problème dosage lañ am wala li ñu wax loolu la loolu tamit bëgg naa nga joxe ci ay explication li nga xam si mooy beneen ñax bu dëgër bi mooy nu ñu koy waxee ñaxu xam-xam bi boobu am na ñu ne Glanfort bi da koy éliminer mais am na ñu ne Glanfort bi ak Oxyfort bi moo koy éliminer
loolu tamit bëgg naa nga defal ñu foofu ab kii explication ak dosage yi tamit dose Glanfort bi ak dose Oxyfort bi boobu tamit soxla nañu explication. waaw man dafa am ay jàng ay seetlu yoo xam ne dama koy def ci sama wàllu liggéey parce que bu ngeen seetloo ci jamono bi ñu toll nii su fekkee ci li nga xam moom la ñuy yëngu di wàllu mbay mi actualité bi mooy nan la ñuy def ba am engrais waaw loolu mooy jafe-jafe waaw loolu mooy actualité bi fi mu toll nii ci zone Niayes bi non gis naa ñoo xam te ni ñu ngi taal seen oto di dugg fu nekk pour gis engrais mais mënuñu koo gis man bi problème boobu amee dama demoon ci engrais foliaire yi mais dafa am seetlu bu ma fa seetlu mooy engrais foliaire yi bu man bi ma koy jël pour utiliser ko maanaam fiche technique bi li nga xam ne moom la ma wax bi ma ko defee man kaani laa defoon bi ma ko defee 2 jours après gis naa ne kaani bi mu ngi génne ay xob yu bees mais une semaine après dama gis beneen problème mooy ci cat yi ci kaw day commencé di wow di wàcc xaw ma ndax seetlu boobu moom la nit ñi def wala déet beneen bis des muy ci wàllu herbicide yi man damay jënd Glanfort bi am na tamit beneen bu ñuy wax xaw ma njambaan lañ koy wax xaw ma mooy bi ñuy jënd ci marché noir bi mélange bi raafal la tudd ñaar yëpp utiliser naa ko parce que mun naa la wax ne la daaw presque mun naa la wax ne def naa lu toll ci ay 74000 ci produit te li ma jaaxal mooy su ma demee côté Fass Boye côté Mbor côté yooyu ñoom bu ñu ñëwee bu ñu gisee loolu dañ naa ma yéen da ngeen a produit wul ñoom loolu la ñuy wax léegi ma dem ba mujj ma jël sama xaalis ma jox ko dëkk foofu ma nekk boo demee nanga ma jëndal mais bi mu ma jëndalee avant mu may jëndal am na benn jaaykat bu nekk fii dane ma produit yëpp benn la mais bi mu ñëwee bi ma xoolee flacon bi Glanfort laa ci gis bi nga xam moom laay jënd pot fii moom laa fekk foofu moom lañ ma yóbbante léegi nag man lan mooy problème bi quoi c'est parce que fii dafa am ñax bu fi nekk boo xam ne amul foofu wala lan mooy problème te dem naa foofu ba gisal sama bët gis carotte boo xam ne dañ koo bàyyi ba gisatoo carotte bi ndax ñax mi ñu produit ko ñax mi seey ba jeex takk léegi pourquoi affaire bi di marché boobu te du marché fii vraiment loolu moom ay question la yoo xam ne ñu ngi toog sama bopp bi quoi à part loolu lii soxla nañ ko trop vraiment parce que mun nañ wax ne xam-xam bi ci wàllu mbay am na luñ ci am mais des na lu bëree bëri fi jamono bi toll tamit ci wàllu mbay. di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di nuyu gan ñi leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu lii vraiment Thierno vraiment li ngeen ñu andil soxla nañ ko bu baax a baax parce que ñun dañoo nekk ci di bay waaye zone bi ni mu bindoo fii ku ci nekk sa jàngoro ngay wax parce que boo demee ci docteur da nga koy wax lii sa feebar mais ñun dañoo dëkkee ci zone jéeri ba pare maanaam nekk ay gan ci mbay mi maanaam ñoom Mansour ñoom ñoo ñu ëpp xam-xam ci wàllu mbay parce que ñun donc ci ndimbalu monsieur le maire dafa ñu jàppale maanaam ba zone jéeri dañ fa implanté ay forage jéeri donc ñu def ay périmètre maraîcher mais ci biir loolu dañuy am problème ci wàllu traitement yi parce que dañuy regrouper lu mel ne 40 wala 40 et quelques producteurs ñu regrouper leen ci benn zone ñu nekk ci benn tool di liggéey mais ku nekk ak na muy traité parce que maanaam gars yi bokkuñu mais problème bi day bëri que foofu tamit bëgg naa ñu conseiller ñu naka la ñuy war di traité suñu tool parce que kii day traité arsenal fii kële mais jàngoro ji du génn ci tool bi mukk mënul génn donc foofu soxla nañ benn conseil ci côté boobu beneen bi ci des man dama bay kaani guana ci sama kër mais kaani bi bu mu demee ba rafet kaani bi lépp dafa mel ne dañ ko togg noonu laa ci toll ñi naan man jigéen ñi dugg ci tool bi rek lu ne ñu ma koy wax waaw di ko gaafal donc foofu tamit vraiment bëgg nañ ñu leeral ñu fa donc loolu amuñu xam-xam boobu te vraiment soxla nañ ko beneen bi ci des tamit ci feebar bii nii dama ko gis ci tool bi mais dafa mel ne ñun suñu bos moo gën a garaaw que bii may gis nii te dafay yaatu boo ko gisee fii ren déwén day gën a puus di yokk kooku naka la ñuy def ba ñu moytu transmission bi ni muy yokkee ni muy gaawee noonu kooku bëgg naa nga dimbali ma ci sëñ Babacar bi may mujjee mooy ci wàllu limon yi parce que dama am ay limon yu bëri daaw ma gis limon bi dafa meññ bu baax mais ren meññut maanaam damay woote fii ba Mboro mais bu ma waxee ñu ne ma ren daal ci at mi la
mais ci at mi la boobu xaw na maa jaaxal daal. wax lan moo koy saafara léegi nag ci wàllu herbicide yi laay njëkkee mooy que ne herbicide nekk na loo xam ne lu xaw a jafee tënk la parce que zone bu ci ne dafa am ay réalité nit ki nag mën na jënd Galanfor muy marché Fass Boye nga ñëw nit ki jënd Galanfor ñu ne résultat yu mu am Fass Boye wala yu mu am Diogo amu ko ci Potou léegi nag mbir bi lu koy waral mooy que ne ñax fu muy toll ñenn ñi dañuy ne Galanfor ñax yu jigéen yi Oxyfor ñax yu góor yi donc gars yi su dee ci tubaab dañuy ne graminé dicotylédon ak cyperacée donc Oxyfor moo gën a ay ci cyperacée yi léegi nag mélange yu Galanfor ak Oxyfor foofu laay njëkk a ñëw parce que ñun ñuy jaay Galanfor ak Oxyfor la ñu xam mais am na yeneen am na select bi moom ak Galanfor ñoo bokk ñax yi ñuy rey ñun select bi Clétor lañ ko tuddee am na bombardier lu ci mel ni Oxyfor moom ak Basafor ñoom ñoo xaw a bokk ñax yi ñuy rey léegi nag su dee comme ni ma ko waxee wàllu Fuuta amuñu problème parce que ñoom dañuy bloqué suñu bloqué ba soble bi suñu jëmbatee soble bi ba am soble bi am ñaar fukki fan di jege fanweeri fan ñoom dañuy gis ne ñax yi ñu bloqué woon ñu ngi commencé di sax avant xëysil bi di am ñetti nopp ñu doggali ko Galanfor ak Oxyfor daanaka après soble bi day fattu ba ñax dootu ko mën a sonal daanaka su amee 20 jours yooyu di ngay gis benn mais dootu ko mën a sonal léegi nag mbir yi mooy que ne nit ki mën na utiliser Galanfor wala Oxyfor du ko amal njëriñ mais foofu ñax bi ñaata nopp la am mooy que ne ñax bi su ëppee ñetti nopp bay sut soble bi parfois dose buy rey ñax bi day téewaale soble bi wala mu faagaagal ko loolu moom nañ ci bàyyi xel nit ki mën na jënd herbicide ne la day rey mais dose parfois su dee ñax bi dafa sut trop herbicide bi dose bu koy rey da koy faagaagal su dee nag ci wàllu carotte moom ñun amatuñ ci jafe-jafe parce que xetexaan gars yi dañ koy utiliser xeetu ñax yëpp lay faagaagal am na ci ñoo xam ne dañuy boole xetexaan bi ak Galanfor wala xetexaan ak select def ko ci carotte wala métrifor bi donc ci carotte ñun amuñu jafe-jafe boobu léegi nag ci problème dosage boobu ñu yam mooy que ne loolu mooy waral ñun ñuy wàcc ci terrain bi pour xool ban formule am na ci ñoo xam ne 60 cc Galanfor ak 30 cc Oxyfor mooy que ne saañ bu mag bi ak tuuti la ñuy def ci Galanfor Oxyfor bi ñu def xaaju saañ parce que Oxyfor dafa tàng te yomb na di téye soble mooy que ne su dee ci dose bu ndaw bi ñenn ñi dañuy def ñaari kubéer wala ñetti kubéer Galanfor ak benn kubéer ak xaaj ci Oxyfor su dee butéel bu ndaw bi léegi nag yooyu waa Fuuta ak ñu ci bëri moom la ñuy jëfandikoo mais dem naa Casamance Galanfor ñoom ñoo ëpp lu ñu koy jënd ay côté Kolda parce que taw yi foofu ñu ñuy tegalee mënuñu di buddi saa su ci ne mais dose yi ñuy recommandé ñoom dañu ne yu Babacar ma ne leen waaw ñu ne ma ñun benn butéelu Galanfor la ñuy def ci 5 litres dosé ko pour mu mën a rey man dama yéemu mu yóbbu ma ci tool 5 litres lay dosé benn butéelu Galanfor 5 litres ndox benn butéelu Galanfor ñoom noonu la ñuy reyee flacon bu ndaw bi léegi nag loolu lu muy firnde mooy que ne zone bu ci ne dafa am ay réalité léegi nag lu tax ma ne dañuy tànn 5 producteurs lu tax ma ne dañuy tànn 5 producteurs mooy que ne suñu xoolee dose yoo xam ne ñoo fi efficace ñu jéem koo centré ba xam ne suñu ñëwatee séminaire ñu ne zone Potou de Galanfor da nga ciy utiliser 70 cc Oxyfor nga utiliser que 30 cc ci waxtu bii ak waxtu bii dalay faagaagal ñax yépp ci kaw nga bloqué mais ñu ci bëri duñu bloqué jëmbat soble bi avant soble di jàpp boobu ñax yi départ nañ fu muy jàppee ba am ñaar fukki fan boobu ñax yi sut nañ ko lool nga dem jënd Galanfor wala Oxyfor du ko raafal nga ne herbicide bi baaxul fekk na ñax yi dañ koo ëpp doole donc loolu lu jar a bàyyi xel la léegi nag am na aussi beneen laaj ci wàllu herbicide yi je crois que loolu lañ ma ci laaj waaw herbicide navet ñun am nañ beneen herbicide bu ñu développé boo xam ne day dem ci supame ak navet ñoo bokk famille ñun nag lu ma la ciy conseillé mooy suñ fi jógee ma jéem laa yónnee ñaar ba ñetti flacon nga essayé ko ci navet bi parce que ñun navet ñu ciy jàmbat herbicide bëriwul moo waral defaruñ ko mais ci yeneen gàncax yépp am nañ herbicide mooy que ne herbicide nag lu ciy jafe mooy que ne day am yoo xam ne day rey ñax yu góor yi di dem ci culture bi am yoo xam ne day rey ñax yu jigéen yi di dem ci culture léegi nag su ma jëlee Oxyfor xam nga Oxyfor ak métrifor aay nañ ci li ñuy naan xëysil su dee amagul ñetti nopp mais
am na yeneen culture yoo xam ne daf leen di rey moo tax herbicide xaw a compliqué mën na rey ñax bi ci culture bee mais soo ko yóbboo ci beneen culture day rey ñax ba reyaale culture ba moo waral parfois ñuy def ay tests yoo xam ne herbicide yoo xam ne dinañ mën a rey xeetu ñax yu bëri ba pare du ñu rey culture yu bëri donc moo tax liggéeyu herbicide nekk loo xam ne moo gën a compliqué que liggéey yoo xam ne ruur am na ku ci laaj lan mooy différence entre ruur yi ak maladie yi ruur yi ngeen di gis ñu leen di faagaagal muy sax muy kootot soo leen seetloo da ngeen koy gis ñuy bëtt wala ñuy lekk yooyu la ñuy xaymaa comme xeetu ruur mais feebar yi doo ko gis comme lu ma leen misaal sànq ci ndoxum siti da ngay ñëw rek gis ne taw bu démb bi ñu ci bëri seen soble day la parce que maladie fongique la taw bi nu mu sotteeku germe pathogènes yi da nga fongicide su ma la ko doon xayma ñenn ñuy bay ci nawet bi parfois ñu dem benn côté bu nugg ñu gis affaire yu weex lu mel ni xeetu ay lënd yu weex yu ci bëri yooyu ay mycélium fongique la dañoo bëri ba nga leen di mën a gis loolu da ngeen koy faral di gis nawet bi léegi nag su ma koy xayma pour nit ki comprendre ko mooy que ne maladie fongique mooy nëb yuy jóge ci suuf di yéeg ak wow yuy jóge ci kaw di wàcc nit ki nag su traité engrais foliaire avant muy def traitement engrais foliaire day baax aussi muy traité ak ay fongicides am na ku ci wax sànq ne def na engrais foliaire mu gis ci ay résultats mu toog ay fan gis ne caru branche day commencé wow boobu noonu ak engrais bi wute na wow boobu noonu ak feebar la loolu engrais bi mënu ko saafara léegi nag feebar boobu nag su la dalee da ngay wut fongicide nga traité ko traitement boobu nag dama leen di ci laay mujjee balaa ñuy ndekki ji mooy que ne soo leen demee hôpital faral na médecin bi bindal la benn garab su la bindalee garab daf la ciy tagal vitamine C bi mooy que ne garab gi soo ko jëlee da lay sonal trop léegi nag faw mu may la cawarte pour yow nga mën a supporter loolu nag moo waral ne parfois gàncax gi su amee feebar soo ko traité day stress boobu nag lu ko ci génnee mooy nga jox ko engrais foliaire mu yeewiwaat pour mën a continuer liggéeyam donc tontu yooyu laa ci amoon su leerul tamit maa ngi ciy jéggalu. yéen ñëpp gis ngeen engrais léegi saako ñaar lay jar urée 30-35 dina gën a yokk nag ndax 40 000 la jëm waaw 40 000 la jëm waaye léegi est-ce que ñun tamit dañuy toog duñu xaar rek naan man urée guma ba léegi est-ce que doo wuti pexe xalaat ni man mii su ma amul lii dinaa wuti lii su ngeen gisee tubaab yi daal di defar chauffage nga dugg sa oto muy sedd nga taal mu chauffé nga dugg sa kër taal mu chauffage xam nga la moo tax dañoo toog seegi sedd bi leen bëgg a rey amuñu pexe ñu ne nag il faut que ñu wut chauffé suñu néeg yi bala ñoo dee moo tax ñu maanaam bala ngaa am solution faw nga am nekk ci jafe-jafe bi doog wax la solution ñun nag dañuy nekk ci jafe-jafe mais duñu wuti solution dañuy toog rek naan yàlla faut que ñu wut ay alternative yooyu nag tubaab bee ko defar moom di ko jëfandikoo bañu nag ci biir kumpa googu nag moo tax USAID ni lii ñu gis nii faw nit ñi te ba mu koy xalaat booba nekkagul sax ci rupture bi kon c'est-à-dire anticiper woon na problème yi xam ne problème dina mës a ami il faut que nit ñi jóg dem xooli leneen ci technologie bu bees bi kon nañu jàpp ni ñun il faut que ñu bàyyi ñu xalaat bu yàgg bi ne man daal ay yenn engrais yi mën naa ko bañ a kii daal ndax ma amee urée daal doy na mais boobaa da nga yem ci fa nga daan yem léegi nag bu ñu bëggee àgg fi ñu jëm il faut que ñu jëm a xam nag ni dafa am lu bees lu ñu leen war a indil loo xamante ni képp koo xamante ni bëgg nga àgg ci mbay foo xamante ni sa rendement bëgg nga mu àgg fenn fi faaw nga utiliser ko mooy lan foo war a amee téeméer am fa téeméer foo war a amee fukk am fa fukk mais foo war a amee téeméer di ci fa am ñaar fukk man mënu ma ko d'accord te nga gis koo xamante ni yéen a tolloo yéen a dendee ay tool wala ci benn région la muy am téeméer di def ni mu koy defee te mënoo ko am bay nag bay bu yaatu da ciy gën coow li ñuy dégg lépp naan ay kilo fanweer dafa soble bi lamb na daanu na ñeen fukk seen maire bi jam yoodi mu nekk jàmbaar at mu jot nga dégg ko ci rajo yeeg télé yi nangam man dama naan comme que ñu ngi kaas chaque jour tubaab yi ñoom kaasuñu de bu ñu jaayee gis naa ci ku doon jaay 100 francs lay jaay ay milliards lay def dem yoonam kilo 100 francs yow booy jooy fanweer moom day woo gaay yi noonu woo leen jaay leen 100 francs dem yoonam parce que def na qualité def na quantité lay def bu bëri
yow foo amee juróom fanweeri tonne moom mu def téeméeri tonne nga jaayee 200 moom bu jaayee 100 francs sax moo lay ëpp bénéfice kon il faut que ñun ñu xam ne tamit il faut que ñu am jóge ci étape bii dem ci bee loolu nag si la ñu bëgg ñu waxtaane ci tey naka la ñuy mën a def ba àgg foofa bi ci njëkk dama naan kuy wax sa bëri na fi ñuñ fi wax sànq wàllu pépinière la ñuy wax d'une manière générale ndax zone bi ku fi ñëw fi ñu dalal sax ak soble la kon soble lañ mën a jubal ak pomme de terre moom mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo ëpp valeur ajoutée maanaam nit ki mën na cee bay ay hectares te jaay ko te du am problème mais ku fi bayoon 10 hectares ba sante tey nga dee doo ko jaay mais soble rek ak pomme de terre nga mën a bay yenn hectares yi maanaam nga denc ko doo ci am benn jafe-jafe di nga ko jaay mais kon valeur foofu la ëppee valeur ajoutée kon yooyu daanaka mooy filière yi nga gën a mag ci Sénégal mais nag fii rawatina ñuy def soble pépinière soble yaakaar naa ni mooy jafe-jafe yu bala nga am na ko wax sànq ni bala nga naan am ne fa te pépinière si la lépp di commencer ñun nag am nañu solution ci yooyu ndax société yu mag yooyu ngay gis yëpp daanaka ñu ñoo leen di jaay engrais waaye man sax mosuma faa gis 10-10-20 xamuñu ko sax urée tuuti waaye boo fa demee ni nga fi gis fanweeri façon pour engrais ñu tegee ko ñu tegale ko mbaa seen client bi nga xamante ne moo nekk Ngunjaan naar boobu di bay ay 300 hectares soble fi muy def engrais toll na fii ci hangar bi ba fees doo am foo jaar fii ba fële ci kaw foofu la doole toll xañ na mais façon engrais bu nekkee ci biir bu nekk am na lu mu ko soxla léegi nag ci loolu lu mu ñuy permettre mooy ñu jéem a xool ñoom la ñuy def ñun ñu fexe koo def pour àgg fi ñu àgg ñun mais est-ce que dañuy tamit bëgg a toog rek di bëgg a bay pour dund rek 20 tonnes jaay ko kilo 200 4 millions hectares génne fare yi 2 millions xam nga dese 1 million 500 ba kañ te gars yi di jaay di am 20 millions génne fare 4 millions dese 16 millions pour lan war nañu àgg foofu ci loolu la ñuy commencé ci wàllu pépinière ñu am ci ñetti produits yoo xamante ni lañ koy proposé ku ci toll ci wàllu pépinière boo ñëwee ci ñun Jolof Agricole mun nga ko am mais nag benn produit bi ci topp moom mooy Agrofarm moo koy def bu tudd Propamacarb wax na ko sànq pépinière dafa am lu mu soxla bari na ñuy pépinière ba mu sax bu saxee rek nga commencé di muy daanu di seey du ñàkk sax bi day sax ba pare di doog a seey loolu moo ci ëpp lu muy wane bi ci jëkk nag ñun bi ñu koy conseillé mooy dafa am bu tudd Cristal 1343 ana mu du formule bi am na bu nu xañ na bët bu mauve bi waaye am na boobu mu ngi ci auto 1343 la tudd 13 sac bi nii la mel am na bu 25 kilos am na bu 50 mais foo gisee baykat bu mag am na bu ndaw bii dañu moom la ñuy proposé pour ñuy def pépinière mënoo jënd comme ni ko monsieur Youm waxee Babacar 20 potu soble bu nekk 30 000 900 000 lii 10 000 francs lay jar waaw léegi est-ce que tamit da nga war a seetaan 900 000 yooyu di seey ba des ñaari pot nga sàggane ko c'est-à-dire ñun tamit il faut que tamit ñu xam ne ñu am esprit de dépassement bu bëggee àgg fenn fi tamit dañuy xalaat ni boo bëggee xaalis da ngay parka xaalis mënoo ko mais mënu bëgg xaalis ba pare te doo ci def dara mënul nekk faaw nga yëkkati alal def ca investir ca ndax mu mën laa jural dara loolu moom la ñuy proposer ci li nga xamante ne moom mooy Radixstim Radixstim nag benn biostimulant la boo xamante ni lan moo ko tax a jóg enracineur la ku wax pépinière wax reen parce que problème bi foofu lay commencé ci reen bi bu reen bi baaxee du seey mais nag lay dëggalal reen bi moom la ñuy booleeg ak bi nga xamante ne moom mooy Cristal 1343 mooy bii day dëgëral reen bi bii day dëgëral garab gi léegi nag ci loolu lu jiitu loolu Propamacarb bii nga xamante ni maanaam moom la fi proposé moom ngay jëkk a def pour lan lu muy njariñ boobu bépp bactérie bu nekk ci suuf si du war a mën a seeyal garab gi seeyal soble bi boobu lay protéger ba bactérie boobu du dugg lan mooy bactérie ay feebar la yoo xamante ni
xam nga bactérie nag feebar la am na ku wax sànq wax bu am solo waa ji takk lunette yi na nga ñu wax lan mooy ruur ak luy feebar ruur moom voilà bii moom mooy punkal bi la saak bu mag bi la mais am na peut-être bu ndaw parce que jaayu ko ci yoon bi day tourné nii waaw lan mooy feebar ak ruur bi xañ na loolu doon ci kii rek daanaka bref ñu jàll ci bu ko defee ñu mën a leeral bu baax suñu taxawaay mais yum peut-être loolu daanaka feebar ak ruur mënoon na cee ñëw bu yàgg ruur moom dafa commencé ci jënax jàpp ci soccet jàpp ci kootoot jàpp ci ñooñu mooy xeet googu am bakken di dund nga leen di gis lépp ba ci njombar sax ruur la bokk loolu mooy ruur feebar nag daa bokkut ak loolu yéen ñëpp xaañu moom ab xaañu xam ngeen du feebar waa ji daa xaañu kenn ñu daa feebar day dem hôpital ñu ñëw ko mu wér loxo bay metti du feebar loxo bi la ji fexee faj mu wér feebar nag mooy lii ne ci yow di la taayelloo di la gëmmantoo te xamoo foo mën a làmb ci loxo bi ci yaram bi fu mu ne loolu lay feebar ci garab nag dafa am loolu mooy garab gu feebar doo mën a ni jëkk mais na nga koy xool ci comportement am mu commencé di gëmm di jaune ndax lu mu ci jëkk woon moom mooy day wane ci kanamam mu ngi mel ni ko feebar rek daal di jeex tag nga ne kii daa feebar ah man sama waa ji ma gis temps yi passé feebar na de yaram bi daal dem na de wala kat ah wax dëgg yàlla kii man ma gis nii day yaram bi neexul temps yi de loolu mooy feebar waaye bu fekkee dafa gaañu rek da nga naan ah waa ji gis naa ko mu bandaas loxoom bi xañ na dafa feebar dafa gaañu ci loxo bi loolu mooy feebar ak ruur léegi nag ci feebar yi nag bactéries yooyu di seeyal parquet yi dafa doon feebar la du doon lu muy lekk wala muy waddal da ngay jékki ci maanaam doomu jàngoro la boo xamante ni ci suuf si lay nekk wala ci jaww ji lay nekk di attaquer di créer di fi yóbbu virus ci garab gi pour ñu mën ko dégg loolu mooy bactérie bi. dama lay jox ay boo passé Saint-Louis bi tuuti rek jëm ci kaw côté yooyu yëpp daanaka sol joor la comme puis pootu benn la waaw dama koy kii tuuti rek foofu côté yooyu yëpp sol joor la ba ngay dugg Colonna jëm Ross Béthio yëpp suuf joor la mais boo fa àggee aussi ni ngeen di bàyyee fii doon la ñuy bàyyee feefu engrais yi ngay utiliser yi ma lay wax foofu sax lañ koy ëpp lu ñu koy utiliser. lu muy faj ndax kenn bindu ko fenn biteel bi boo ma amee liir war nga am doom bi mën liir mën la ko liiral sax xëy na wax la ci dara wala sase bi waaye am jékki-jékki di utiliser loo xamul dara ki la koy jaay tane wala ci loolu it musiba la man jënd naa produit ñu ma li lay faj jënd naa bu sonn mënu ci dara kaani gu rafet noonu laa ko mujjee bu dee ñàkk noonu ah ngeen jéggal ñu kontaan nañ ci lii trop yaakamti woon ko loolu ndax lan lamb rek lañu doon liggéey du benn xam-xam waaw garañ gi baax na wala produit bi baax na rek la ñuy def waaye duñu wax salaamaaleykum wa rahmatulahi taala barke yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu man li ma cay waxtu bare ci saaru produit yi ak ñu fi teew laay wax parce que ñaar dafa am xam nga tudd nañu produit yi ñëw fii yëpp mooy chimique bi fi newoon mais butéel bi buñ ko defaree léegi te yàlla def na ne kër goo dem ki jël produit bi même bu jàngulee doomam jàng na doomam war na ko liiral mu xam waaye nun waa Potou kat am nañ tardement ci mbéy mi ndax at bu ne daañu def séminaire bu liggéey beeg itam dañuy échec parce que liñ fay jëlee lépp liñ fay jëlee ci mbéy mi bu ñu demee du moom la ñuy utiliser est-ce que xam ngeen loolu moom engrais alam yàgg nañu wax ne baaxul te nu ngi koy utiliser tey engrais alam dem ba ay 35000 ñu koy jënd kon loolu bu ñu xoolee 35000 boo ko defee ci tool bu tool ba génnee échec lay doon dégg nga li ma la wax te lii ñuy jàngule tamit xale yi jàng nañu boo ko jëndee ñëwal jox sa doomu liiral la nga xam dose bi masque bi ñuy wax am na ci butéel bi am na ci saako engrais bi kon nga xam ne kay tubaab bi lépp lu ñu liggéey rek def nañ ci ki xamul dara sax war ci xam dara kon il faut que ñun waa Potou ñu góorgóorlu ci mbéy mi aussi ñu liggéey qualité tamit am na benn saison bu ñuy wax feccee kii magasin bi ñuy wax jam ñaajo waa Potou bu ñu demee daañu am échec ndax waa Potou dañuy béy rek dañu naan soble rek laay béy te gis nga bu ñu fa dajeek procès yi tamit suñuy marchandise dañ koy sànni ji te léegi ci mbéy mi la ñu war a defal mbéy mi
ba jël nit ñi nañuy waxante dëgg bu ñu béyulee qualité duñ dem fenn te amul boo béyee qualité fu la neex nga dem boo béyulee qualité boo ko sarse boo demee ba jam ñaar dañ la tuur nga yóbbu ko ca marché tuuri ko loolu moo xew kon nañu waxante dëgg lii ñu indi fii bu ñu ko jàngulee tam suñuy doom war nañu ko jàngal parce que séminaire bi bu ñu jógee fii bu ñu añee ba pare fàtte nañu ko kenn ku ne bu demee du nettali loolu rek laa ci amoon lu may wax. jërëjëf maa ngi jégalu nag ci jëlaat kàddu bi ndax temps bi mayeetu ko te ñu bëri tamit añ moom instant bi moom ci heure añ lañ nekk daanaka ñi déggate duñ bëri waaye d'abord li may def rek mooy di Ibrahima déglul maanaam li ma bëgg ñëwaat rek mooy exposé bi gars yi def fii ñoom Grand Ndoye ak Youm ak Thierno muy lu am solo muy loo xam ni ñun ñëpp xam nañu tey képp ko xam si baykat nga li ñu def tey doyaloo ci boo sañoo dañuy continuer di ko def te ñu ngi leen di sàkku loolu tamit yu mel ni exposé yu mel nii dañ koy soxla ak lu mu laaj tamit pare nañ pour def ko ñu ngi leen di te leeral yi tamit am na solo ndax dafa leer nañ vraiment Youm moo njëkk ñëw wax lu am solo ci attaques yi ci produit bi mu doon Agrofarma moom xam na ni Agrofarma def na fi résultat bu rëy fii ci zone Potou ndax tey bu ñu mënee di bay topp sa mbay ba liggéey bi pare amoo benn problème mooy li nga xam ne si war nga ko traité mu ngi nekk sur place waa Agrofarma def nañ ci liggéey bu am solo war na liñ ci sant di la joxe message boobu tamit nga àggee ko seen i kilifa ñu xam ni macha allah seen résultat am na solo ku mel ni Kara tamit soxla nañu moom mu ñëw def résultat bu rëy ndax Kara ni ñu ko waxee tat ku ko xamul tamit wax nañ fi loo xam ne si ni mën nga ko doyloo te dalal na xel aussi ndax Grand Ndoye mii doon wax sànq ku ko déglu nga xam ne ci xam-xam lay wax waxul pour pister benn produit mais day wax loo xam ne si ni ku ko déglu jëfandikoo ko mën nga si jëriñoo te loolu am solo la temps bi ñu perte fii maanaam temps bi nga xam si ni def nañ ko fii tey yaakaar naa ku ne si ñun war na dépasser jël sa temps sacrifier ko ba pare te njëriñoo ti li ñu doon def dara te lii tey ku si toog bu fekkee rek daan ngi depuis bi ñu démarré ba léegi yaa ngi déglu di taaxiru li ñuy wax yaakaar naa njëriñoo si lu am solo ñun nag en tant que ay revendeur li ñu leen di tàllal loxo mooy ngeen faciliter ñu produit yi ñu mën see jot bi ak formation bi aussi ñu mën a xam ñu dépassé phase ñëw client ñëw nga ni ko Kara baax na rek nga yem foofu loolu doyul comme explication il faut nga dugg tojal ko yax bi nga di Kara lii lay njëriñ Arsenal lii lay traité Pachami lii lay traité Oxyfort lii lay traité ñun ci phase boobu lañ bëgg a toll ñoo ngi leen tàllal loxo ngeen jàppale ñu ci formation ñu accéléré ak lu mu laaj tamit ñun pare nañ pour def ko bi ci des mooy ki nga xam ne si ni mooy Ndoye dafa wax ci Kara lu am solo te tamit bu ñu sañoon Kara ñu mun see jot bi nag mu ngi dépendre ci prix yi ngeen koy jaay ndax ñun xam nañu li baax am na ñoo xam ne si ñu ngi fii ñun ñëpp ñàkku ñu xam am na ñoo xam ne si xam nañu lii lu baax la mais pour nga jot si mooy problème tey jii nii lii lépp liñ fi range yëpp ku sañoon booy ñibbi nga jël ko dugal ko sa saak yu baale ko mais problème boo laajee lii buñ la waxee prix nga teggi loxo loolu tamit ñu ngi leen di ñaan ngeen jàpp si prix yi luñ ci mën a wàccee ñu wàccee ko balancer prix yi ba baykat si mën see jot ñun ñi nga xam ne ay revendeur lañu duñu soxor ci jël produit bu baax livrer ko clients yi mais nañ ko jotee ci ay prix yu baax ñu tuuma bi ñuy tuumal ñu mën na ñoo teggil suñu tuuma parce que Maodo li muy jaay dafa cher waa Kara ñi koy livrer Kara nañ ko jàppale ci prix yi ñu ko koy joxee moom tamit mu mën see teg as tuut mën koy jaay baykat yi mën see jot maa ngi jégalu bu baax. asalaamaaleykum Adama. maaleykum salaam soxna si ñu ngi lay nuyu di la fay di la sant waaw di rafetlu sa teewaay si tool bi parce que ñun de ay ndaw lan rek di liggéey te sunu liggéey nag mën nañ ne sunu xam-xam am na lu ñu si am nag mais suñu sañoon am lu ñu si dolli daal parce que nit moom foo mën a nekk mënoo matal lépp waaw ñun nag ñu ngi di liggéey daal moom waaw bañu nu ko ku nu xelal boobu parce que fu ñu toll daal moom ñu ngi laajte daal ak di def lu mën daal. macha allah mais gis nañ ne lii toolu soble la boo ko xoolee ba jege ko ni di nga xam ne lii carrément toolu soble la mais ban stade nga toll maanaam ban niveau ban kii nga toll période si ji la
góob wala man xaw ma si tool lu bëri mu bëgg nga expliquer internautes yi li nga ban niveau nga toll si tool bi. instant yi de maa ngi si mën naa leen ne fi mu nekk nii bu nekkoon ne dugub la daal mu ngi focc waaw bu nekkoon dugub la daal mu ngi focc te foog naa dugub bu foccee polfal la siy teg bu tegee polfal moom mooy pare na yegg na teer daal dañ ko war a dindi. maanaam soble bi pare na pour ñu génnee ko. non des na. lan moo si des. des na un mois rek. ah ak doomu soble yi ni mu ko gisee nii mu am volume des na un mois. d'accord léegi lan moo tax mu verte ba pare si ko am ay jaune wala loolu ma jox ko monsieur Ndoye mu wax ñu ay question mu wax lan moo tax voilà lan moo tax soble bi si kaw am ay lu mel ne lu wow lu dee. si li ma yaakaar sama xel ak li ma xam mooy da di ñun en général bu ñu defaree soble bu demee ba am 3 mois dañuy gis muy commencé di changer waaw boobaa ñun dañuy naan soble bi da moom instant yi guddi yi ñu toll nii mënatut a rafet waaw bu demee ba am 3 mois 15 jours nga gis ñu commencé teggi suñu tànk ndax boobaa ndox mi mu soxla woon dootu ko soxla daal. d'accord ndox mi mu soxla woon dootu ko soxla mais ñun dañu ànd ak ay partenaires Jolof Agricole ak monsieur Youm bi nga xamante ni moom Agrofarm la nekk xam naa dama koy jox mu indi ci ay leeral parce que xam naa ne am nañ garabam daal ah monsieur Youm. d'accord soxna si ñu ngi lay ziar donc di jaajëfal aussi sëñ Adama ci liggéey bu am solo bu mu def xanaa kay di wax ne aussi comme tournée yu ñuy faral di def yëpp di jege baykat yi Agrofarm ak Jolof Agricole donc par rapport ak ñoom waa USAID lëkkale na leen ak baykat yi ba ñu leen di jege di leen di jéem a gindi ci yenn jafe-jafe yoo xam ne mun na am seen tool ñu indil leen ci saafara comme nu nga ko waxee nag soble bi dañuy ba ñu ñëwee néew nañu gis toolu soble bu avancé nii daanaka dugg 3e mois am bay jéem a egg matal mais lu ñuy faral di seetlu ci waxtu bi yëpp soble mooy que ne suñu demee ba waxtu fii dañ ngay gis ne soble bi day gaaw a day commencé di wàcc lu koy faral di waral nag baykat yi ci bëri dañuy jàpp ne soble bi day ñoral alors que ne lu ci bëri day nekk ay xeetu jafe-jafe yoo xam ne mën nañ ko wax ne ay maladie fongique la day naka baykat yi di ko méngaleeg nees maladie fongique yooyu nag bu ci gën a fës ci li ñu gis ci tool yi mooy cat yu wow ñu ngi koy tuddee mildiou daanaka commencé na nag depuis ñaari at yi yëpp di commencé di sonal baykat yi mais baykat yi jàppoon nañ ne saafara amul heureusement ba Agrofarm indi saafara bi daanaka mu nekk ay produits yoo xam ne dinañ taxawal jafe-jafe bi ba soble bi mën a wàcc ba mën a réyal doom ji daanaka loolu mooy jafe-jafe yu ñuy faral di seetlu ci tool yi donc loolu nag moo waral ñuy def ay atelier ak ay séminaire ci gox yu bëri pour gindi baykat yi ne jafe-jafe yi faw ñu artu ko balaa moo gën a sonal baykat yi donc nag ci kaw loolu nag la ñu ñëwee ci tool bi peut-être après incha allah dinañ ko defal ay recommandations ci yan xeetu produit la ci war a traité pour mu taxawal ko mais aussi yan xeetu engrais la ko waa Jolof Agricole di proposer pour que rendement bu mu ci yaakaar mu am lu kawe ci njottam daanaka foofu la Agrofarm daanaka taxawee ci mbir mi. su ma déggee kàddu yi dafay mel ne lii nii wow ci tool bi am ngeen solution pour mu dañ. léegi nag damay jox monsieur Ndoye mi nga xamante ni mooy PDG Jolof Agricole mu indi ci ay leeral. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di rafetlu bu baax waxtaan bi am na solo tey ñu ñëwoon tey aujourd'hui c'est le 17 décembre 2021 fii ci Potou mu nekk zone production oignon ñëpp gis ni phase bi ñu toll. mooy ñaa ngi repiquer nit ñaa ngi jublu ci campagne bi tey nag ñu am benn vraiment ferme boo xamante ni fii ci Potou ñëw fi suñu mbokk Adama mu def semis yaakaar naa le 16 septembre passé donc mu nekk mbir mu doy waar sax mu jafe mu réussir ko macha allah ndax yóbbu na ko ba fii aussi tamit mu def pépinière am le 1er juillet. mu nekk aussi tamit loo xamante ni vraiment jafe na ci réew mi ñu ko réussir ba àgg fii donc jafe na trop kon tey bu ñu toogee tey le 17 décembre 2021 tey ñëwaat ci tool bi gis situation tool bi ni mu demee kon xam na ne borom tool bi def na ci pas-pas ak njàmbaar ba est-ce que fii tey waaye nag bu lay loolu tamit dañ ci ànd comme ni ko monsieur Youm waxee nekk directeur technique bu Agrofarm ànd ci aussi ak monsieur Thierno Ba nekk spécialiste ci projet bi nga xamante ni mooy Nafoore USAID Nafoore Warsaji
nga xam ni moom la ñu àndal ci mission yi nga xamante ni moom la ñu def yépp ci Sénégal relation bi nga xamante ni moom lay créer ci entre producteur fournisseur d'intrants acheteur revendeur ñëpp mu nekk ñi nekk ci chaîne de valeur bi vraiment mu nekk projet bu am solo tey nag moo ñu permettre ñu ñëw fii ci tey ci Potou pour jokkoog baykat yi def ay atelier séminaire pour mën a nit ñi mën a xam lan la Jolof agricole indi ak Agrofarm bu dee Jolof agricole nag dafa spécialisé wu ci intrant agricole ci engrais tey nag bu ñu ñëwee fii li ñu si mën a wax mooy vraiment ni ko monsieur Youm waxee gis nañ ne mildiou bi attaque mildiou bi sévère na fi trop quoi léegi nag loolu lépp ay alternative am na ci maanaam luñ ko mën a fajee mais aussi gis nañ ni aussi soble bi am na 3 mois ci tey parce que le 16 dañ ko repiqué woon tey tam 3 mois ci démb mais aussi ñu gis ni rendement bi xañ na mënoon na gën a yokku ci fi ñu ko toll parce que 3 mois bu ci tolloo rek wax na 15 jours dafay arrêté arrosage am mooy 3 mois 15 jours léegi nag d'ici ñu ñuy gis ñu jàpp ni tey bu fekkoon ni amoon na yeneen engrais yi nga xamante ni waroon na ci dem dina gën a yaatu ci côté rendement bi ndax tey variété bi mu def red passion la red passion gis nañ ñëpp xam nañ ni bulbe yu mag lay def mais gis nañ ni bulbe bi d'ici 15 jours bu ko arrêté rendement bi mu waroon a am du ko am mooy waral souvent ñuy wax ne foo war a amee téeméer na nga fa am téeméer mais na nga war a def ba am téeméer mooy nañu wax ni ku def lii am lii na nga fexee jaar ca yoon woowu léegi nag moo tax tey engrais yi koy proposé xañ na après dañ ko ci recommandé ku mel ni cristal 1343 ku mel ni cristal 1530 mais aussi tamit enracineur boo xamante dina ko permettre tey racine bi gën a dox ndax bu ñu defee traitement ba pare comme ni ko Youm waxee dina am ay stress ñu proposé ko benn enracineur boo xamante dina permettre maanaam mu jebbi waatal xel yi jebbi waatal reen bi ci doom bi bu ko defee su ko yóbbuwaatee d'ici 1 mois mën na ko yóbbuwaat te boobaa doom yi mag dina ko am te rendement bi dina ko am kon donc daal li ma ci wax mooy vraiment tey fii ci Potou gis nañ fi loo xamante ni producteurs yi ku leen jàppale ci côté technique bi ci côté yi nga xamante ni bu leen dalee ñu mën ko am saafara mais da ngay ko gis ni des fois manque d'information moo des ci par rapport ak seen i liggéey ça veut dire ndax tool bu toll ni amagul am ay maladies fongiques te mildiou nekk fii donc te amul benn traitement préventif bu fongicide mosu ci am donc lu dul arsenal la traité gul donc da ngay comprendre que ni am na problème mooy manque d'information parce que bu ñu xamoon li nga xamante ni moo koy faji xañ na peut-être daañu ko dem jëli loolu nag moo ñu motiver tey pour ñu ñëw mën a wàcc sur terrain bi wax nit ñi réellement li nga xamante ni moom mooy seen saafara donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di la vraiment féliciter monsieur Adama ci liggéey bu am solo bi ñu fi gis ndax gis nañ ni vraiment am na benn avancée boo xamante ni mu am na et que ñëpp nag bu ñu defee loolu peut-être marché bi dina xaw a tolloo tuuti. parce que def lu mel nii donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di remercier bu baax USAID Nafoore Warsadji ci collaboration bi mu am ak Jolof agricole ak Agrofarm mooy gunge leen ba fépp fu ñu war a dem ci Sénégal ñu dem fa mais aussi tamit mu def lënk bi ak producteurs yi ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax soxna si yow tamit ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ak équipe bi ñu àndal soxna May di suñu stagiaire di ingénieur agronome Adama Gueye moom mooy suñu responsable commercial donc ñooñu lañ fi àndal tey aussi donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. waaw kàddu yi am na solo te man li ma jaaxal nag mooy si tool bi mooy su ma gisee soble nii damay gis ay benn doomu xaal ci biir loolu jaaxal na ma ndax benn place nga def fa ñaari ji est-ce que loolu du impacté benn bi du impacté si morom ji. non xaal ji boo xoolee dafa am nun koy jëmbat bu fekkee da nga ko def si biir soble bi nii bu màggee day yéeg si kaw soble bu fekkee dafa njëkk a départ soble bi nag da koy freiné mais bu fekkee da nga ko def si côté gi nii maanaam bu demee bay dugg rek da nga koy génne mu aw àll ba quoi parce que fii ñun daf ñuy protéger ndax am na yenn affaires yi dugg si biir soble bi nii ruur yi mooy xaw ma jinax la koy wolof di ko wax ñoom ñooy lekk soble bi mais bu fekkee ne xaal ji mu ngi fi nekk ñoom bu ñëwee si xaal ji la ñuy yem moo waral xaal ji ngeen gis ñu sànni ko fee ne
ay ruse daal. waaw duñ laal ci kii bi moo tax ñu def ko quoi. macha allah am na solo léegi nag soxna May balaa maa jox monsieur Ba mu synthétiser damay jox soxna May bi nga xamante ne mooy stagiaire comme ni ko monsieur Ndoye waxee mu wax ñu point de vue am ci li nga xamante ne moo di journée porte ouverte yi def kii Agrofarm ak Jolof Agricole ànd ak USAID mu joxe sa point de vue. waaw merci beaucoup Fatou Kiné boo gisee jaax nañ Pout ay Kayar ay Mboro yooyu yëpp wax dëgg fa yàlla agronomie nekk fii yëpp ay jàmbaar lañ boo duggee seen tool yi da ngay kontaan mais ñoom problème bi ñu am mooy dañuy def pépinière après ñu def repiquage mais culture bi dina egg fa nga xam ne benn stade bi nga xamante ne dafay commencé am ay changement léegi bu ko defee ñoom dañuy am problème pour détecter lan la parfois mën na nekk ay carence parfois mën na nekk ay maladies léegi nag pour saafara seen jàngoro bi kii ni waa Jolof Agricole ak en partenariat avec Agrofarm et USAID ñoom ñoo ñëw pour dimbali leen ci côté produit wala engrais léegi nag baykat yi instant bi ñu ngi seen disposition pour dimbali leen. am na solo waa léegi damay jox ki nga xamante ni moo di monsieur Ba mu synthétiser tëj affaire yi parce que moom moo fi teewal ñi nga xamante ne ñoo di USAID monsieur Ba asalaamaaleykum. waaleykum salaam Fatou Kiné ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen rafetlu seen liggéey ci wàllu information agricole yi nga xamante ni yéen a ngi koy joxe à travers le monde ndaxte effectivement li ngeen di def yi nii yéen a ngi koy defee tey ci Potou waaye képp kuy béykat mën na cee jot te mu jëriñu ci comme mën ñoo laalee ñëpp nag donc la digitalisation l'information donc au service des activités agricoles dafa am solo te ñun dañ ciy liggéey bu baax a baax pour que ñu digitaliser les informations les transactions yooyu yëpp ñu indi ci xarala yu bees yi boole ko liggéey bi voilà ñun nag Thierno Ba ñu ngi ànd ak tey suñu partenaire Jolof Agricole ak Agrofarm ñëw fii ci Potou c'est une semaine la boo xamante ne daanaka nii la ñuy yendoo 8h ba 20h ñu ngi ci tool yi après ñu ngi ci atelier yi di présenter loolu nag boo gisee ñu def ko gis ngeen ko constaté ngeen ko béykat yi bañu ñoo béy ñàkku ñoo mën a béy mais fi seen information yem fa la seen liggéey daanaka di yem donc loolu leen fi xelal tey Adama wax na ko sànq Adama chef d'exploitation ñu ngi koy gërëm ku nit ku rigoureux la nit ku man depuis quelque temps maa ngi ko rencontré fii mais nit ku am Pastef ci liggéeyam la te incha allah yi ñu ko fi wax yëpp dina ko appliquer à la rek mais dañuy remercier aussi le directeur général de cette entreprise Mamadou Ka nga xamante ne en son absence autorisé nañu ñu ñëw fii et puis nee na ma véritablement toolam bi laboratoire la pour béykat yëpp moom pare na pour béykat yëpp jàngee ci moom donc loolu bu nit melee noonu dañ ko ci sant di ko ci gërëm Mamadou alors ñun nag lii dafa am solo il faut que béykat yi jot ci information yi les bonnes informations les vraies informations souvent dañuy reprocher béykat Sénégal du ñu béy qualité wala li ñuy béy doyul wala rendement yi dafa faible rendement yi li koy faible yëpp ma foi ñi koy wax souvent du ñu dugg ci terrain ba xam en réalité lan mooy réalité béykat bi su sañoon béy lu bëri xam nga démb am na ko wax ku am tey 1000 tonnes nga jaay kilo 150 125 sax boo ko jaay amul problème mais béykat bu ndaw bi nga xamante ne effort yëpp lay def ci hectare mënu ci am à peine presque 7 tonnes la ciy am kooku prix bu rëy rek moo koy arrangé parce que ci la war a dund ba vraiment beneen campagne ñëw mais tey li tax ñu war a béy quantité ak qualité am na ci réew mi entreprise yu mag yi koy def fii nii secret yu ñu am tey ñun góorgóorlu nañ ba fexe ba béykat yu ndaw yi jot ci secret yooyu c'est des engrais ay formulation la ay type de formule c'est une protection phytosanitaire gàncax dafa laaj ñu aar ko ndax suuf dafa am lu ciy dund li ciy dund nag boo ko fekkee ci système am ci environnement am da nga koy déranger boo ko déranger day lay attaquer bu la attaquer il faut nécessairement nga ko riposter corriger en plus de yenn éléments yi nga xamante ne mooy base bi mooy fumier organique bi il faut vraiment ñu apporter des éléments yoo xamante ne c'est day booster production bi day sawarloo gàncax bi pour que gàncax bi mën a màgg ni mu war a màggee ñu bañ ko stressé ki wax na ko sànq am na traitement boo xamante ne bu ñu ko bindee day stressé gàncax bi mais am nañ benn correction boo xamante ne moom mooy tax stress boobu du ko subir parce que am na stress yoo xamante ne wax gàncax nit sax bëggul stress voilà gàncax bi également noonu la ko bañee parce que day dund c'est un écosystème boo xamante ne mu ngi fii donc loolu la ñu constaté et puis véritablement ñu ngi remercier Agrofarm ak Jolof Agricole ci seen apport ndax dëgg yàlla produit yi ñu indi également yombal nañ ko te dañuy ñëw pour gën a structurer marché bi ndax dinañu appuyer wu ci fournisseurs yi fi nekk dooleel leen jox leen banque bi déjà ñu ngi ci liggéey ak ñoom pour dooleel leen jox leen ay financement ñu mën a dem jëndi en gros au niveau des fournisseurs
su ko defee ne fournisseur léegi dootuñu yem ci jaay nit ñi yem ci loolu dañuy leen di jaay ànd gunge leen ci terrain bi. Agrofarm am na ingénieurs yu nekk ci terrain bi yoo xamante ñu ngi couvrir zone Saint-Louis bi ba zone Potou bi beneen côté ba ñu nga fa. Jolof Agricole également à partir de ce moment day commencé di lëkkaloog Agrofarm ak lëkkaloog partenaires yi nekk à la base pour véritablement mettre à la disposition des producteurs des informations utiles, des informations naturellement de très bonne heure. Li may jeexale rek mooy yéen def nañu tour bi gis ngeen ne tey béykatu Sénégal ñu ngi góorgóorlu soble fekk tuuti mën nañu ko béy ci at mi yëpp. Donc gis ngeen ne ñii kii mois de juillet la jënd la pépinière teg ci suuf mois de septembre mu repiqué ak yeneen moroomam yi nga xamante yéen a ngi xool environnement bi tey ñu ngi góorgóorlu di ko def. Donc loolu ça veut dire que béykatu Sénégal tooguñu di xaar tooguñu di xoolee ñu ngi góorgóorlu dafay effort yooyu nag il faudra que plus loin ñu xool ni ñu koy accompagner mooy avec des infrastructures de stockage des infrastructures de conditionnement ak label bi ci war a am yëpp pour que Sénégal véritablement mu moom boppam nag vraiment ci produit agricole yi de façon générale. ñu ngi leen di gërëm yéen waa Ndanane TV mission bi yàgg na ak jigéen vraiment loolu day wane seen njàmbaarte te effectivement dafa jot aussi béykat yi ñu am seen site d'information bopp ñu ciy waxtaanee béykat mbéy mi bu ñu ko doon waxtaanee chaque jour chaque heure du tax ñu daj ko. Voilà ñii kii par exemple moom mën na jàngal ñu bëri à travers site internet bi li muy def ci soble fii li mu fiy def ci yeneen xeetu kii boo ko interviewé mu defal la ko gratuitement nga envoyé nit ñu jàng ci loolu mbégte la ci nit ñi. Donc ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax di encore une fois di remercier ñi ñu àndal également au nom de toute l'équipe de l'USAID Nafoore Warsadji ñu ngi jaajëfal béykat yëpp di jaajëfal également les équipes yu ñu àndal si terrain. jërëjëf macha allah kàddu yi am na solo ñun moom on est disponible waaw parce que instant yi nii le soutien est là ba pare l'innovation est là Agrofarm est là Jolof Agricole est là USAID est là donc nous sommes là incha allah lépp loo xamante ne baykat yi bëgg nañ ci jot rek ñun dinañ leen ci jotale parce que on est tout le temps disponible te daf ñuy neex Sénégal am gis beneen facette bu mbay mi donc Kër Ndanane TV la Kayar 24 n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.